Salaamaaleykum sama guys, salaamaaleykum it's your boy Xaar Flow aka The Bossy from Rio City. waa dikkaat kon niñ ko tàmm di defee vidéo bu bees mais tey moom day doon benn vidéo boo xam ne c'est un peu spécial quoi parce que dañuy delluwaat gannaaw indi ñaari album yoo xam ne yaakaar naa def nañ seen jéego ci li nga xam ne ni moom mooy hip hop Galsen bi. première bi moom mooy LNN loo ñeme ñàkk bu Dip Doundou Guiss ak Baal Bët ak Lamine bu Omzo Dollar mais dañuy xuus si biir album yi génne fu nekk ñaari sound def ko première ak deuxième partie mais première partie bi dañuy am Dip Doundou Guiss sound bi mu ngi ko tuddee live beneen bi ñu am Omzo Dollar xel ak xol mu def si featuring ak ki nga xam ne ni moom mooy Obré Daman. waa ci biir sound da nga fay fekk taaru bind da nga fay fekk lyrics yu xool da nga fay fekk bind bu am njëriñ quoi boo xamee nit mën na si jëriñu nit mën na am lu mu si jàngat quoi peut-être mën na def dara ci mais comme LDR xam nga affaire yi moom lu mu métti dañuy ñëw tasaare ba mu tas xam nga faram fàcce ko xool li nga xam ne ni moo ci baax jox leen quoi. mais xam nga avant ñuy dem di ñëwaat xam nga ñi nga xam ne ni abonné ku ñu woon nañ dem abonné laal li nga xam ne ni moom mooy cloche de notification pour nos prochaines vidéos mais avant ñuy tàmbali nañ dem ñëwaat sama gars yi we go back. waaw Dip Doundou Guiss ci son live bi am na benn lyrics mu ngi naan. démb laa gënoon màgget ka tey si jëmm tey laa gën a màgg ka démb si jëf. démb laa gënoon màgget ka tey si jëmm tey laa gën a màgg ka démb si jëf waaw foofu dafa bëgg indi peut-être démb am ak tey am quoi peut-être boo xoolee ci artiste bi wala nga xool ko cax si nit quoi peut-être nit dina am benn bu amee yenn situation xam ne c'est pas stable des fois di nga ko xool sax xam nga jox ko yenn âge yoo xam ne nii amu ko quoi peut-être nag bu dee dafa doon xale di dund yenn situation yu métti yi peut-être da nga naan ñàkk après dañ lay teel a màgget loo quoi. te tey jii xam nga boo ko xoolee tey xam nga gis ne franchement léegi am na benn stabilité bi par rapport ak démb ni mu meloon xam nga da ngay gis ne tey la gën a leer tey la gën a am yaram quoi da nga naan tey sax la gën a rajeunir quoi boo ko xoolee tey lay gën a doon boy quoi tey la yaramam wala xam nga dundam di gën a nice quoi boo ko xoolee tey nga koy gën a foog xale après mu ne démb tey laa gën a màgg ko démb si jëf quoi peut-être boo xoolee démb xam nga doon xale booy def sa yenn jëfu xale lay doon quoi peut-être jëf yoo xam ne ni ki koy def da ngay xam ne kii il est immature mais tey jii am na yenn cursus yoo xam ne wala yenn yoo xam ne nii boo fa jaaree ci àdduna xam nga dund yenn tartar yi xam nga yenn life yu métti yi xam nga am yenn expérience yi life bi jàngale yenn leçon yi amaana bés boo demee ba am benn maturité bi tey jii lépp loo def rek day feeñ sa jëf ko ne tey jii t'as acquis de l'expérience xam nga léegi tu es mature lépp looy def après da nga koy teg si axe quoi mooy loolu peut-être loolu la bëgg expliquer ci li nga xam ne nii moom mooy ñaari line yooyu noonu nga xool ko démb xam nga da ngay gis ne xool ko tey da nga naan peut-être kii léegi peut-être life am lépp RAS par rapport ak démb ni mu meloon quoi mais tey jii xam nga loolu noonu ci li nga xam ne ni moom ngay gis physiquement quoi mais tey jii peut-être boo ko côtoyé xam nga da ngay xam ne carrément kii am na loo xam ne nekk na ci bopp bi wala boo xoolee ay jëfam day doon koo xam ne da ngay xam ne kii léegi il a grandi dans la vie quoi. waaw mu ñëwaat. wóolu nit c'est comme ñàkk mën fay dem soobu ci géej. wóolu nit c'est comme ñàkk mën fay dem soobu ci géej. waaw c'est-à-dire nit dafa lëndëm quoi peut-être booy dugg ci moom na fekk nga xam ko parce que ñëpp xam nañ ne boo mënul fay dem soobu géej da ngay lab te lab moom xam nga maara day taani quoi yàlla nañ si yàlla musal mooy loolu moo tax mu ne tey jii wóolu nit c'est comme ku mënul fay dem soobu ji géej c'est-à-dire nit moo naqaree wóolu quoi léegi nag peut-être nit boo koy wóolu na nga dem ba xam ko quoi tey jii boo xamul nit rek bu ko wóolu parce que jamono ñu toll nii dafa tasaaroo peut-être des fois sax ki nga gën a wóolu mooy xëy suba trahir mafia bi quoi mooy loolu mu doon équation boo xam ne ni franchement parler c'est très difficile à résoudre de nos jours quoi parce que nit ñi léegi dañ lëndëm xam nga nit ñi dañ lay wan lu baax fekk lu bon mu leen tax a jóg wan la intention bu positif fekk lu négatif lañ ciy sóor mooy loolu noonu quoi. waaw mu ñëwaat ci baar bi. avenir coono la gën a laaj ka liggéey ndey ci doom bu dul xëy. avenir coono la gën laaj ka liggéeyu ndey ci doom bu dul xëy. waaw man baar bi personnellement man daf may faj parce que gan gi fi mu tibbee affaire fi mu ko waxee dafa doon loo xam ne peut-être ñun dañ vécu boobu dañ ko tàmm quoi peut-être wax boobu noonu dafa doon suñu wax mooy tey jii liñ naan borom day yu liggéey xam nga bu naree fan di bi lay reeree
wala tey jii xam nga bu sa ndey liggéeyee amaana yow doo sonn ci àdduna quoi mais ça veut dire que yow sa ndey bu liggéeyee te yow nangoo xëy ça ne sert à rien quoi. peut-être nag nit nag xam nga peut-être liggéeyu ndey am na lu muy plus ci yow mais tey jii base bi coono la quoi en fait. que tey jii sa avenir boo ko bëggee assurer nga bëgg am une vie meilleure xam ne ni c'est une vie meilleure il faut nga nangu daj coono dans la vie quoi peut-être coono dafa doon loo xam ne c'est incontournable xam nga si tu veux assurer ton avenir quoi peut-être loolu noonu la bëgg a expliquer fii carrément waa kon tey jii nit ki xam nga boo bëggee am une vie stable xam nga une vie boo xam ne ni peut-être sa avenir da nga koy assurer il faut nga nangu daj coono quoi peut-être boo juddoo sa ndey liggéey peut-être atu la boo xam ne boo góorgóorloo tuuti doo sonn quoi mais ala kulli aal tey jii coono dafa doon loo xam ne ni nit mënu ko contourner quoi ci li nga xam ne ni moom mooy vie bi bu dee yow yaa ngi espérer sa suba gën li nga xam ne ni moom mooy sa démb quoi. Labbe ak Imam Diagne saabu bi setal ruu. waaw ci baar bi mu ngi naan Labbe ak Imam Diagne saabu bu setal ruu peut-être àdduna gidd mënul ñàkk ci li nga xam ne ni moom mooy live bi quoi parce que même yonente yi sax yàlla dafa leen daan wàcc ci xel pour ñu guider nit ñi quoi peut-être na xam nga li ñuy guider nit ñi mooy di leen safoo xam nga ñuy def lu baax te xam nga di bàyyi loo xam ne lu bon la quoi wala di wane di fësal li nga xam ne moom mu la yàlla santaane ak li nga xam ne ni moom la yàlla tere quoi peut-être nag li nga xam ne ni ñoom loolu lañ mën foofu rek la ñuy yem mooy wax conscientiser quoi mais tey jii en retour nit ki moom mooy ñëw di def yenn jëf wala muy topp yoon boo xam ne loolu noonu mooy setal ruwam quoi booy defee jëf yu baax nag yaakaar naa day setal sa ruu mais bu dee jëf yu bon day tilimal li nga xam ne ni moom mooy sa ruu quoi. waaw baar bi mooy baar bi nga xam ne ni moom la ñuy tëjee li nga xam ne moom mooy sound live bi quoi. laajal or ni ko xal def ba tey mu mel nu mu mel. mu ne laajal or ni ko xal def ba tey mu mel ni mu mel waaye ñëpp xam nañ ne or dafa am procédure de production quoi tey jii ci suuf lay jógee dinañ ko lakk dinañ ko tàpp xam nga yooyu noonu yëpp ba tey jii mu jekk ci li nga xam ne ni moom mooy utilisation quoi ba muy briller mais tey jii peut-être coono yooyu noonu xam nga coono lañ ko mën a jàppee coono yooyu nga xam moom la or daj ba tey jii mu mel ni mu mel doon benn métal boo xam ne c'est très précieux tey jii ñëpp bëgg nañ ko am quoi ku ko am tamit dina xam ne xam nga yor na loo xam ne am na lu am valeur quoi mooy loolu peut-être loolu nag li ko may mooy peut-être jafe-jafe yi muy jànkoonteel ba ak si foofu noonu quoi ça veut dire que ne tey jii nit dans la vie bu dee da nga bëgg tey jii nii nit ñi bëgg la wala nit ñi naw la wala tey jii nii nga xëy suba tekki dara il faut que tey jii nga daj lu metti quoi il faut que tey jii ngay nangu xam nga di fight muy dëgër ngay daj ay coono xam nga di daj ay métit mais doo mas a abandonné quoi ba jusqu'à la consécration quoi parce que dara xëyul lekk sotti quoi tey jii nit ñu bëri boo xooleen fi ñu jaar ba tey jii fi ñu agsi tey jii ils sont partis de zéro quoi ba tey jii ni ñuy xëyee doon benn héros tey jii loolu lañ bëgg expliquer loolu la bëgg expliquer fi nga xam ne ni moom mooy ci line boobu noonu quoi peut-être nit moom xam nga li anglais naan never give up il ne faut jamais abandonner dans la vie qu'importe peut-être obstacle yi ngay subir wala métti yi nga xam ne moom ngay daj quoi tey jii gëmal ne incha allah xam nga loolu noonu moo lay forcer moo lay defar ba ëllëg nga doon koo xam ne ni di nga amal njëriñ nit ñi quoi par rapport ak yow sa vécu ak sa expérience. son live bi liñ ci mën a tënk moom mooy tey jii nit dans la vie xam nga lu metti yàggul quoi te tey jii am na coono yoo xam ne boo koy dund ci àdduna coono mbégte la quoi amaana bés boo demee ba am benn réussite bi dans la vie nga xool démb tey jii fi nga jaar après fierté lay doon quoi te fierté boobu noonu nit ku nekk jar na tey jii lu live bi laaj rek nga def ko quoi pour am ko. peut-être bu dul sa famille di say jege ñaale wala ñi nga xam ne ñooy say am di jàmm quoi peut-être dans la vie bul nekk xale amoo yenn moyen wala nga judd ci yenn situation yi nga découragé ne du mas a baax quoi qu'importe ci situation bi nga nekk jàppal ne xam nga peut-être coono yi nga xam ne ni moom ngay daj ci live bi wala expérience yooyu noonu suba day fay quoi suba da nga doon benn boo xam ne ni après référence ngay doon benn légende ngay doon quoi peut-être live moo tëddoo noonu peut-être yàlla lépp lu mu bind ci li nga xam ne ni moom mooy cursus nit yi wala nit doomu aadama fi mu mën a jaar rek nit ki mënu ko contourner quoi par force dafay jaar mais lu mu metti rek jàppal ne mooy li nga xam ne ni moom mooy lu gën ci yow quoi parce que après lépp ci nettali lay mujjee boo xasee ba tekki ñëpp dañuy fàtte lu bari quoi. dañuy dugg ci li nga xam ne ni moom mooy Sound Omzo Dollar bi waaw ci début ñu ngi dégg Obré Dama sama xol ma jiital xel teg ma ci yoon sama xol ma jiital xel teg ma ci yoon quoi
peut-être nit xol mooy bëgg quoi, c'est-à-dire xol ngay topp, xol moo am raison demee quoi. mais tey jii nit ki xam nga sa xel moo lay tegtal quoi, sa xel moo lay wan yoon bi à chaque fois. lu muy bëgg rek yow toogal nga xalaat ci quoi. peut-être xel dafa doon loo xam ne nii peut-être ñoom ñaar dañ am lien de coordination quoi. tey jii foog des fois xam nga loo jàpp sa xol nga jox xel bi xalaat si, des fois tamit foog xel bi nangu benn affaire pour mu àgg sa xol quoi. peut-être link boobu la bëgg a débuter sans bi expliquer relation bi nga xam ne moom la xel ak xol war a am quoi. waaw après mu ñëwaat. jëriñool sa xel du mu sa jaawale bàyyi xel bàyyi mu la yóbbaale. jëriñoo sa xel doo mës a jaawale bàyyil xel bàyyil mu lay yóbbaale. waa gis nga foofu dafa coupé li nga xam ne nii moom mooy xol tege ko ne le quoi. peut-être ne nit del bàyyi sa xel mu lay guider, del bàyyi sa xel mu lay womat quoi. peut-être boo ko defee doo mës a juum quoi. mais bu dee da ngay topp sa xol rek bu indi woon xol rek boo toppee sa xol rek peut-être mën na la tooñ quoi. mooy loolu parce que xol dafa doon benn affaire boo xam ne ci nit dafa sensible quoi. te xel xam nga moo gën a raisonnable. ba ci refrain bi ñu ngi dëgg ni yëg-yëg mel fu xalaat toll booloo nag ba mel ni taw ak tool. waaw peut-être yëg-yëg xol bi la xam nga, peut-être xalaat mooy li nga xam ne nii moom moo lay jox sa raison quoi. peut-être nag xam nga bu ne booloo ni taw ak tool ñëpp xam nañ taw ni mu amee njëriñ si li nga xam ne moom mooy tool quoi. peut-être taw bi bu bëree tool yi day naat quoi. peut-être moo tax mu bëgg a wax ne si tu veux être une bonne personne boo xamee di nga am carrément li mooy nga xam ne ni moom mooy sa raison, parce que nit raison am la am quoi. te raison boobu noonu moom mooy à chaque fois muy jéem a doxal lien bi nga xam ne ni moom mooy de entre xel ak xol. ba léegi nii ñu ngi ci jeu boobu ñu ngi ci jeu xel ak xol xam nga. peut-être lan mooy njëriñu xel ci nit, lan mooy njëriñu xol ci nit quoi. peut-être lan nga war a jiital wala yenn circonstances lan nga war a soxla. peut-être loolu la ñuy bëgg expliquer carrément ci sound bi quoi. mais ba léegi nii ñu ngi ci refrain bi, mais Omzo dinañ ñëw gën a tasaare affaire yi quoi, ñu dugg ci tas ko. waaw ñu ngi déggaat Obré. di nga jaar ci sele ba yoon yenn saay xam nga ngir nga xam fi nga jëm boo ko defee màgg quoi. peut-être nit des fois di nga toll ci benn stade boo xam ne nii peut-être semé yi day croiser quoi. peut-être doo xamante ban semé laa war a jël, mais il faut que tey jii nga toll foofu noonu pour jot sa xel xam nga moom mu choisir la décision bi nga xam ne moom mooy décision bu positif bi quoi. peut-être nag yooyu noonu xam nga des fois liñ naan les bonnes décisions on les prend dans les moments difficiles. peut-être da ngay nekk ci jannaxee nekk ci jaxasoo, mais tey jii nga jël sa responsabilité emprunté ca benn chemin quoi. peut-être décision yi nga xam ne moom ngay jël tey jii moom moo lay forcer quoi. moom mooy def tamit xam nga sa xel di màgg quoi. moom mooy def tamit nga doon beneen boo xam ne à chaque fois da ngay développer mentalement quoi. parce que développement amul njëriñ bu dee ci âge la wala ci jëmm quoi, mais li gën a am solo mooy sa xel di développer quoi à chaque fois di jël les bonnes décisions dans les moments difficiles. waaw ci first bar bi Zo mu ngi naan mbëggeel day gumbaloo mais nee nañ xolay gisee. xel bu ñor ak xol bu nëb àndul ak nite quoi. peut-être bu ñu bëggeel day gumbaloo mais nee nañ xolay gisee, c'est-à-dire nit boo xasee ba bëgg amatoo sa raison quoi. peut-être beneen dimension ngay demee, sa xol nag mooy gis ki mu bëgg, parce que xol mooy partie bi nga xam ne ni peut-être fa lañ mën a sentir carrément li nga xam ne ni moom mooy amour entre nit ak nit quoi. peut-être xam nga amour dafa bëri ay facettes quoi. peut-être am na amour paternel, amour maternel, amour boo xam ne nii mooy ki ngay dëjël bëgg ko ëllëg mu doon sa borom kër. am na amour boo xam ne nii amical, peut-être say xaritax yooyu noonu. après mu ne xel bu ñor ak xol bu nëb àndul ak nite, c'est-à-dire nit ki bu dee yow sa xel dafa doon xel bu ñor, xel boo xam ne à chaque fois yaa ngi koy utiliser di xalaat, mënoo sa xol mënoo di topp sa xol chaque fois am lay juumloo quoi. c'est-à-dire xol bu nëb xol bu bon du genre yooyu noonu quoi. peut-être am na ñaar yoo xam ne ni bu dee link bi doxul rek benn bi mooy defar beneen bi quoi. bu benn bi yàqoo beneen bi bon, beneen bi baax, c'est-à-dire égal à zéro quoi. peut-être nag buñ ne nitee c'est-à-dire à chaque fois yow yaa ngi ànd ak sa raison, yaa ngi xalaat sa xel
xam nga ba tey jii sa xol boo koy dugal doo ko dugal ci loo xam ne nii lu bon la quoi parce que buñ ne nit rek c'est passé de l'homme à l'humain quoi peut-être xel moo li nga xam ne ni moom mu wutale ak mala yi peut-être boo koy utiliser xel bu baax mën na defar xol quoi mooy loolu parce que à chaque fois da lay guider ci lu baax daf lay defloo ay jëf yu nice quoi mooy loolu boo koy ñaar yooyu nag xam nga bu dee ñaar yooyu noonu dañ juyoo rek peut-être loolu doonatul nite quoi peut-être mën nañ ko tuddee leneen. waaw ci baar bi mu ñëwaat pour te dire que ne gars yi ay bindakat lañu. soo amee xol bu tas sama xel lay wóori saa yoo jege sama xol sama xel lay sori. parce que Zo dane soo amee xol bu tar sama xel day wóori saa yoo jegee sama xol sama xel day sori peut-être bind taaru bind la fa wane foofu quoi peut-être nit ki boo amee moom xol bu bon bu xamee ne yow nit ku bon nga peut-être xelam day am li nga xam ne mooy wóori moo anglais la quoi peut-être moom mooy inquiétude quoi. peut-être xelam day xaw a teey ci yow quoi après mu ne saa yoo jegee sama xol sama xel day sori c'est-à-dire moom même bu la demoon bay bëgg sax peut-être xelam du jël temps pour xalaat la ci quoi c'est-à-dire te bu xalaatul ak xelam rek mënoo àgg ci xolam quoi mooy loolu noonu fii moom xam nga bind na bind bu nice xam nga pour war na gars yi carrément ay philosophe lañ li ñuy bind dafa nice dafa carré quoi chapeau. xel day xalaat ba yéema ci nelaw xol day rafet oyof mel ni ngelaw su doon dëkk naa dem. waaw fii Obré moo duggaatan mu ne xel day xalaat ba yéema ci nelaw xol day rafet oyof mel ni ngelaw bu doon dëkk naa dem peut-être nit ki des fois am na loo xam ne bu nekkee sa xel peut-être boo ne lii dama koy def suba tu as du mal à dormir quoi peut-être am na loo xam ne bu nekkee sa xel tamit tey jii pour nga nelaw problème la quoi liñ naan def loo xam wax loo xam boo tëddee nelaw c'est-à-dire sa xel day dal quoi peut-être nag sa xel bu dalul la peut-être xel bi mooy xalaat des fois ba yee la ci nelaw quoi parce que xalaat bi mooy bëri après mu ne xol day oyof benn ngelaw c'est-à-dire nit ki boo bëggee xam ndax nit ki baax na xoolal xol bi quoi boo bëggee xam ndax nit ki bon na xoolal xol bi quoi après mu ne bu doon dëkk naa dem peut-être bu doon dëkk boo xamee nit ñi seen xel la ñu utiliser xam nga li nga xam ne ni mooy xol bu oyof peut-être moom bu doon dëkk fa lay dem dëkk ji quoi parce que wóolu na li nga xam ne nii moom mooy xolam. xel rek la sama xol bi di wóolu ñu ma def seen xol ñoo ngi sama xel ñu ma gën a def seen xel nekkul sama xol. waaw ci début deuxième couplet bi mu ngi naan xel rek la sama xol bi di wóolu après mu demaat ba ci biir ne ñi ma def seen xol ñoo ngi sama xel ñi ma gën a def seen xel nekkuñ sama xol waaw bu ne xel rek la sama xol bi di wóolu peut-être nit ki bu dee da nga ànd ak sa raison peut-être sa xol balaa accepter benn dara tey ji il faut que sa xel xalaat ci ba pare quoi peut-être sa xel bu nangoo benn affaire après mën nga ko castre si li nga xam ne moom mooy sa xol quoi wala peut-être xelam rek la wóolu quoi lu xelam nangu rek xol bi du ci am problème après mu ne ñi ma def seen xol ñoo ngi sama xel ñi ma gën a def seen xel nekkuñ sama xol waaw peut-être foofu noonu dafa bëgg expliquer ne nit ki moom boo ko bëggee ba mu leer que ne moom bëgg nga ko tey ji moom en retour daf lay bëgg tey ji bëgg bi nag mooy lan tey ji bu dee moom leer que ne yow tey ji buñ tijjee sa xol dinañ ko ci fekk moom tey ji buñ tijjee xolam dinañ la ci fekk quoi après mu ne nag ñi nga xam ne ni peut-être leer que ne ñi peut-être ay pensée rek la ñuy am ci moom tamit xam nga ñooñu duñ accès sax ci li nga xam ne ni moom mooy xolam quoi peut-être foofu noonu dafa wax ne nit ki loo lu mu sentir ci yow wala yow loo sentir ci moom rek en retour moom loolu la lay jox quoi peut-être yow bu dee yow da nga ko def ci sa xol moom tey da lay def ci xolam yow tey jii bu dee da nga ko def tamit ci sa xel moom tamit peut-être doo àgg ci li nga xam ne moom mooy xolam quoi. xol lay déglu xel di teg tel sama xel lay teg xol fu sama xol di teg xel. après mu ñëw ne xolay déglu xel di teg tal sama xel laay teg xol fu sama xol di teg xel waaw peut-être foofu dafa wax ne peut-être du topp mukk xolam quoi peut-être saa bu toppee xolam rek dafa fekk xel bi moo nekk di ko tegtal quoi di ko wan yoon bi ngay jaar di ko wan li nga xam ne moom nga war a def parce que à chaque fois moom xelam lay jiital ci lu mu dugg après mu ne sama xel laay teg xol fu sama xol di teg xel peut-être des fois xam nga xol bi dina laaj xel bi quoi mais tey jii ne même xol bi bu doon laaj xel bi sax moom tey jii xelam lay jiital quoi peut-être dans n'importe quelle situation rek moom tey jii xelam lay jiital quoi même bu dee des fois xol bi lay laaj moom day jiital xelam ba pare quoi peut-être xelam lay mettre dans les devants de tout ce qu'il fait quoi peut-être doomu aadama des fois loolu moo tax ñu naan tey jii xel mooy it quoi à chaque fois bu dee yow looy def rek sa xel nga jiital après pour nga juum du metti quoi parce que xel boobu moo lay jox raison ba lépp looy dugg mu war la yoon bu baax bi quoi ba pare jox la rek peut-être lii c'est raisonnable quoi c'est acceptable. sama xol day xalaat xel yi xuloo fépp fu xel jaar. waaw yaakaar naa line bi mooy line bi nga xam ne moom mooy tëj li nga xam ne mooy sound xel xol bi parce que mu ngi naan sama xel day xalaat xel yi xuloo fépp fu xel jaar. peut-être à chaque fois dafa bëgg expliquer ne bu demandé xelam rek peut-être xelam dina ko apporter li nga xam ne moom mooy solution quoi peut-être dina ko jox li nga xam ne ni moom mooy raison
léegi nag bu ci tegee ne xuloo fépp fu xel jaar peut-être fépp foo xam ne ni xel dafay jaar pour yàq peut-être moom mën na fa utiliser xelam te xelam da koy jox solution mu jaar fa ba defar quoi wala fépp foo xam ne ni bataille d'idées la nit ñi xel la ñu utiliser peut-être pour def ay combat moom tey jii xelam la fay utiliser pour def combat quoi peut-être nag bu dee xelam nag da koy utiliser à chaque fois dina ko jox li nga xam ne ni apporter ko ay solution yoo xam ne ni fépp fu mu dem rek peut-être bu dee xel la soxla rek moom xelam dina ko dimbali quoi ba suturaal ko ba nga xam ne peut-être du fa dem di am dara lu muy rus wala muy am dara loo xam ne daf ko fay perte quoi. xel ak xol sol ak sel ak sol yëg yëg mel xel ak tol mbooloo naat ba mel ni taw ak tol ak say xol ak waaw sound bi li nga xam ne ni moom lañ si mën a jël en résumé c'est-à-dire doomu aadama ñaar yi dafa doon loo xam ne dafa important si nit quoi muy xel ak xol mais yaakaar naa kon ni ko artiste bi expliqué nit ki da nga war a jiital sa xel balaa dara sa xol di ko nangu quoi peut-être ñaar la yoo xam ne ni utilité bi dafa am utilité boo xam ne dafa sori si nit quoi mais tey jii raison xam nga jox ko li nga xam ne ni moom mooy xel peut-être sa xel lépp lu mu accepté après pour sa xol nangu ko ni du doon loo xam ne lu jafe la quoi mooy loolu peut-être nañu expliqué benn link boo xam ne link bu nice la quoi entre xel ak xol mais tey jii ñoom ñaar dañ ci soxla li nga xam ne moom mooy égalité ak équité quoi à chaque fois ñoom ñaar ñuy déggoo benn warul dem bàyyi moroomam quoi parce que loolu noonu mënul ne bu dee nit ku nite la rek peut-être boo xoolee li nga xam ne ni moom mooy xelam wala li muy def peut-être da ngay sentir ne peut-être kii il a un bon cœur il a un grand cœur quoi mooy loolu waaw vidéo tey bi loolu la woon xam nga mu doon première partie yaakaar naa kon niñ ko waxee ci introduction bi deuxième partie bi dañuy am son Dip Doundou Guiss réunion ak Omzo Dollar Dogal quoi peut-être nag xam nga vidéo bi gudd na wala guddul parce que mënu woon ñàkk quoi parce que boo xoolee ñaari son yi artiste bu nekk boo xoolee artiste bi boo xoolee ci côté Dip da ngay xool ne peut-être jaajaaram metti woon na mais tey jii mu ngi sant yàlla quoi mooy loolu nga xool Omzo Dollar tamit xam nga xel ak xol mu ngi ciy expliquer moom li nekk ci moom quoi moom tey jii ban raison la jox li nga xam ne nii moom mooy xelam ak ban raison la jox li nga xam ne nii moom mooy xolam quoi mooy loolu mu doon artistes yi xam nga loo xam ne nii peut-être si ñoom la nekk quoi loo xam ne nii du tricher quoi parce que loolu lañ bëggoon expliquer parce que album tamit foofu lay amee njëriñ des fois foog ngay lire yenn sound ci album bi di xam vécu nit ki quoi peut-être muy wax loo xam ne peut-être moom la dund wala di jéem a fësal li nga xam ne moom mooy personnage am quoi peut-être des fois nag xam nga mën na am incompréhension ça veut pas dire que tey ji kii ni mu mel loolu moo parfait mais tey peut-être dina am jaar-jaar wala nga am nit ki peut-être raison boo xam ne moom lay demee et peut-être di nga copier ci loolu noonu quoi parce que di nga jàpp ne loolu moo raisonnable di nga jàpp ne loolu noonu mooy li nga xam ne ni moom moo positif quoi mooy loolu mais comme dab xam nga ñi nga xam ne ni abonné guñu woon nañ dem abonné xam nga laal li nga xam ne mooy cloche de notification bi pour nos prochaines vidéos parce que LDR mu ngi ci kaw bagage yi di ko traay xam nga te dañ koy gën a tasaare quoi Idine Prod moo nekkoon ci montage bi yéen a ma gën a noo jinne monteur yi xam nga saay chaque jour xam nga bu bagage yi naay see moom la quoi mooy loolu noonu mais xam nga hip hop Galsen moo jël rap Jolof moo raw what's up sama gaay